auzu billahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëfe Serigne Saliou jërëjëfe Serigne Saliou jërëjëfe Serigne Saliou ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci géeri géer yi Seydina Mohamed ñi nga sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na fi yàgg lool te wër Serigne Babacar Sy Mansour mu tedd mi yàlla na fi yàgg lool te wër Serif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Léona Niassène ak sunu baay bii ci Medina Baye yàlla nañ fi yàgg te wër sunu baay bi ci Ndiassane suñu baay bi ci Thiénaba yàlla nañ fi yàgg te wër Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général kullu Baye Fall yàlla na fi yàgg te wër di ñaanal Serigne Muniru Njëgeen ak sunu waa kër maam Dabbaay di ñaan sunu waa kër maam Rawane Ngom ca Paal ak sunu waa kër maam Alpha Combaan ak sunu waa kër maam Cheikh Omar Fouti yu Taal ñi ngi ñaanal yàlla ñépp jàmm ba bépp naal bu ñu naal yàlla ñu ko àggale ak jàmm ak salaam yàlla bàyyi leen fa ba ca kanam a kanam ndax ñoom ñooy kenn réew mi ñooy làmp réew mi yàlla leen yàlla defal jàmm dafa leen di xéewal dafa leen wër ba bépp liggéey bu ñu sumb rek yàlla nañu ko àggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi rawatina waa Sénégal di ñaan suñu nuyoo bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm di nuyu nag soxna si tedd si di soxna Aïda Saliou Thioune yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wër ba li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa mu liggéey ko ak téye ba kanam di gërëm ñëpp di sant ñëpp seen mbokk Serigne Bass Bamba Xéwal moo del siwaat fii ci Xéwal TV seen émission bu mag bii di leeral di ñaan na ngeen di abonné tey partage vidéo yi tey nag ñu ngi nuyu njiiti réew mi muy président Macky Sall ci moom la ñuy def émission ak soxnaam ndax dañoo gis ñi nga xam ne ñooy activistes yi leneen gis ci koo xam ne dina wax ju rëy joo xam ne defarul dara dafay yàq ndax damay wax ne président Macky Sall yàlla moo ko fal bu ko yàlla falee dagg ci nguuram jox ko yàlla moo dagg ci nguuram jox ko maanaam neex naqari boo àndee ak moom boo àndul ak moom yàlla moo jël nguur jox ko du moo fi gën de du moo fi gën a jàng du moo fi ëpp xam-xam waaye fii may waxee ni Sénégal yàlla mi ngi ko teg ci loxo président Macky Sall neex naqari boo ko bëggee moom la soo ko bëggul moom la mu am ñoo xam ne nag dañ koo bëgg wooteel ko ànd ak moom am ñoo xam ne bëgguñu ko wooteeluñ ko ànduñoo ak moom waaye ñi ànd ak moom nañuy ànd ak moom sago di wax dëgg di def dëgg ñu àndul ak moom it nañuy wax dëgg maanaam di def dëgg nit ki soo koy bañ na nga ko bañ ci dëgg na nga ko bañ ci def naka su dul noonu def maanaam def loo xam ne du yoon waaye ku ne xam ne ne président Macky Sall bi mu fi toogee ba léegi am na lu baax lu mu fi def waaye am na lu bon lu mu fi def kon nag booy nettali bul topp ci lu bon li Macky Sall def rek bu yàggee ñu ne da nga koo bañ ndax soo xoolee activistes yi ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekkul ci bitim réew ñu nekk bitim réew ñu ci bëri dañ koy saaga rek du ñu wax dara loo xam ne Macky Sall def na ko lu baax te moo njiitu réew mi nañ ko jox cër bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ba barki démb ma dégg benn activiste bu nekk bitim réew mu ne président Macky Sall du def 3e mandat ndax jabaram dafa feebar maanaam day toog ba mu yàgg rek xel mi dem bu toogee ay 5 minutes xel mi dem te loolu waxoon nañ ci toppoon nañu Marème Faye Sall dafa feebar xel mi dafa dem te loolu du dëgg dara du ci dëgg maanaam wax ju ñaaw la rek waa dama ne mbokk yi Marème Faye Sall mii nga xam ne ba mu fi toogee ba léegi ba fi jëkkëram nekkee ba léegi est-ce que mës ngeen a gis mu wax loo xam ne lu bon la wala mu génn ko ci gémmiñam wala mu def loo xam ne naka sulu noonu la ku ne xam ne maandu na foo ko gis ba ñi ngay njëkk a gis nekk jigéen joo xam ne ju jàmbaar nekk ci ginnaaw borom këram kenn xamulu ko dara léegi lan moo tax ñu ko yéene ne dafa dof wala xel mi dafa dem ñu ne waa ji mu ne président Macky Sall dem na ba ci kilifa diine yi ne leen du ma def 3e mandat ndax sama jabar xel mi neexul te damaa bëgg a dem fàjj ko mu ne Idrissa Seck lay jox réew mi mbokk yi
bàyyi leen seen calcul yi ngeen di def nii seen xel yi ngeen di fooy Macky Sall moomunu yilifunu maanaam moomunu bay jël réew mi di ko jox ku ko neex réew mi nii carte yi ñoo koy joxe bu fi tegoon Idrissa Seck yi te nit ñi ànduñoo ak moom yi duñ ko woteel ndax ay carte moo fi jële Abdoulaye Wade moo fi jële Abdou Diouf te moom moo ko fiy jële waaye biir njabootu jàmbur bi ngeen di dugg di ci wax loo xam ne naka su dul noonu la rafetul maanaam Faye Sall kenn mënu koo waxal dara kenn mënu ko waxal lu ñaaw kenn mënu wax ne li mu sol dafa gàtt kenn mënul wax li mu wax baat bi mu wax waru koo wax kenn mënul wax lii mu def waru koo def kenn xamulu ko dara ku dégg sa bàmmeel te man xaw ma ko de ci télé bi laa koy gis waaye gis naa ko xam ñu ne ma 4 heures du matin lay jóg teg kaamilu alxuraanam di jàng ba julli jot mu julli du nelaw sax guddi lu bari jàng alxuraan rek lay def ndax doomu ndar la te ku ne xam ne doomu ndar góor ak jigéen ñëpp a mokkal alxuraan am na ku ko xam de ku ma ko wax te kooku xamee ma ko ci ay caaxaan jàng alxuraan lay def guddi gu jot day jàng maanaam kooku lan lañ ko yéenee ab dof wala ñu koy yéene maanaam xel mi dafa dem ban njëriñ lañ ci am. ma gis nag activiste yooyu di wax yooyu ñu ci bari ñii ñooy saaga kilifa diine yi ñooy saaga Serigne Touba ñooy saaga maam El Hadj Malick ñooy saaga Baye Laye ñooy saaga Baye Niass te koo wax mu ne Ousmane Sonko la àndal kon Ousmane Sonko sa der mi ngi tilim sa der mi ngi yàqu ndax wax ma sa àndandoo ma wax la sa xarit bu fekkee yow ñii activistes yi di saaga kilifa diine yi koo wax mu ne Ousmane Sonko laa àndal te yow mosoo génne sa gémmiñ nga ne li ngeen di def baaxul ñaata nit ñooy taxaw fii di saaga Serigne Touba ñaata nit ñoo fi taxaw di saaga maam El Hadj Malick ñaata nit ñoo fi taxaw maanaam di saaga Baye Laye ak Baye Niass respecté wu ñu benn kilifa diine te Sénégal seen cosaan maanaam seen aada ak seen cosaan respecté kilifa diine yi moo nu may li nu may nii boo gisee dëkk yi ñu wër yëpp am nañu guerre dëkk yi ñu wër yëpp am nañu coup d'état lan moo tax ñun amuñu coup d'état pourtant dëkk yi ñu wër yëpp suñu armée bii wala suñu police bii wala suñu gendarmerie bii maanaam kenn mënuñ ci kenn ëpp ñu ciy pexe ndax ay militaires yu xarañ lañ yore maanaam lan moo tax suñu militaires yi xalaatuñu coup d'état suñu gendarme yi xalaatuñu coup d'état dañoo am diine dañoo am kilifa tey jii bépp gradé bu nekk gendarmerie am na kilifa diine goo xam ne mooy kilifaam bépp ku nekk police am na kilifa diine boo xam ne mooy kilifaam réew yi ñuy wër yëpp dafa tàkk ba mu def suñu réew mi lan moo na ko may dara mayuñu ko nag du jaamu yàlla du dara maanaam gëm gi ñu gëm kilifa ndax am kilifa mooy li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb bu max loolu dafa leer kon boo fekkee Ousmane Sonko da ngaa bëgg nguur gi da ngay setal sa der waxuma yaag ñoo ma ànd de waaye daal ku ci saaga kilifa diine yi Ousmane Sonko la àndal ku fi saaga kilifa diine rek boo waxee bu daaneelee rek maanaam li muy dajale yépp ci Ousmane Sonko la koy xëpp te loolu mayewul réew mi képp ba Senghor nekkoon na fi maanaam du jullit waaye gis nga ni mu defoon sëñ Fallou moom Senghor maanaam di liggéeyal sëñ Fallou ba sëñ Fallou ne ko Senghor seng ca kaw lan moo ko may Ablaye Wade gis nga ni mu defoon Serigne Saliou ak sëñ Mourtala ba sëñ Saliou toog ak sëñ Mourtala ne ko suñu waa ji war naa am dara gis nga ni mu demee mu dem ba jiite réew mi Macky Sall mii ba gaa yi nekkee place de l'Obélisque di xeex ak a sànni xeer ba mu demee ci sëñ Sidil Mokhtar dana ko bàyyil jógal foofu nga toog dem dugg Sénégal ba mu duggee Sénégal ci la am réew mi kon suñu kilifa diine yi maanaam seen i wax dafa am solo suñu kilifa diine yi seen i jëf dafa am solo Sénégal dafa maanaam dafa am benn culture boo xam ne il faut nga am kilifa door a mën a am dara waaye nekk bitim réew xam ne foofu kenn mun laa jàpp kenn mun laa def dara nga jàpp sa maanaam kilifa diine di leen daggal ay saaga ndey ba pare ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñuy àndal kon nag Ousmane Sonko war ngaa génn taxaw ne ñii man sama yoon nekku ci ñoom bu dee nag yaa leen di yabal wala yaa leen di yónni wala say xarit lañu xam ne doo mos a jot réew mi ndax réew mi defunu bay jël ay saagakat ay ñoo xam ne respecté wuñu kilifa diine di leen jox réew mi loolu moom jàppal ne moom bu dee lii ngay continuer moom waxuma la chef de quartier sax doo ko am fii Sénégal waxantuma la ak président ndax nit ñi dofunu ñi ngi taxaw seetlu nag ñiy saaga ci internet bi yëpp yow la ñu àndal waxal ak ñoom ñu bàyyi seen saaga yi mun ngaa wax li la naqari te doo saaga ak wax ju ñaaw ji ñuy wax nii Macky Sall def na fi lu baax def na fi loo xam ne baaxul
loolu nag dafa wàññeeku ba ñëw ci sunu télé yi boo xoolee télé bi ñuy wax Sen TV télé bu ñëpp doon seetaan la télé bu ñëpp respecté woon la waaye seen kilifa bu jógee ne dafa bëgg réew mi musu leen a wax ci seen kilifa loo xam ne naka sudul noonu la pourtant seen kilifa day def naka sudul noonu seen kilifa day def njombe day def naka sudul noonu pour lan waxu leen ci pourtant seen kilifa am na lu mu def loo xam ne bu ko beneen kilifa télé defoon ngeen weer ko lan moo tax du ngeen ci waxtaan lan moo tax du ngeen ci dugg ndax moom télé bi ak réew mi bokkul bu leen jaawale télé bi ak réew mi Sen TV doo gis mukk ñu génne kàddu gu rafet teg ko ci deru Macky Sall lu ñaaw rek lañ ciy teg jamono yi moom Macky Sall ak Idrissa Seck lu ñaaw rek la ñuy teg seen der Sen TV te léegi da ngeen doon toog Idrissa Seck dafa toogoon fii ne pat ñu naan Idrissa Seck pour lan waxul pour lan génnul élection ba élection lay génn Idrissa Seck jékki-jékki génn ne réew mi dafa metti adduna bi dafa metti xaaral ma dem ànd ak Macky Sall ñu ànd liggéey xàccandoo dóorandoo ngeen tam ko dëmm wax bu ju ñaaw ju nekk ngeen wax ko lu ne ngeen teg ko ci Idrissa Seck dafa amatul xaalis te yéen a jiiñoon Idrissa Seck dafa sàcc ay milliards 40 quelques milliards 60 quelques milliards yéen a ko jiiñoon 2004 ni dafa sàcc xaalis boobu tey ngeen ne amatul xaalis moo tax mu dem ci Macky Sall léegi milliards yooyu mu sàccoon anamu da koo taal wala da koo lakk wala dafa réer ana xaalis boobu da ngeen di takkal nit ba pare seetalaat ko bi ci des Idrissa Seck am na droit dem ànd ak Macky Sall waaye Khalifa Sall maanaam am na droit dem ànd ak Bougane Gueye Ousmane Sonko ak ñeneen ñi maanaam opposition yi am nañu droit ànd waaye kenn maanaam ku ànd ak maanaam Macky Sall daal def nga bàkkaar bu rëy waaye ku mu neex àndal ak keneen xanaa Macky Sall du nit tey Sénégal bàyyi leen yenn nii bàyyi leen bul la falee maanaam bu la falee nga dem di tagg Macky Sall di ko bësal ay tànkam fu nu tuddee Macky Sall nga dal ci kaw ki ko tudd waaye bu sa Macky Sall dàqee yaay doon noonu Macky Sall xoolal Moustapha Diakhaté pourtant nekk nga président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ba nga ko nekkee buggoo ko tudd Macky Sall lu ñu wax ci Macky Sall nga jóg défendre ko wax ci moom lu baax waaye bañ la dàqee léegi yaay première noonu Macky Sall fu la fekk yaa ngi dafa mel ni yow ci télé yi ngay liggéey fi mu ak internet yi amul benn bis booy jàpp Moustapha Diakhaté doo ko fekk Sen TV wala nga fekk ko site internet yi te du wax lu ñaaw rek lay wax ci Macky Sall fàtte na la ko Macky Sall defaloon pourtant Macky Sall bi mu lay fal am na ñoo xam ne ñoo la ëpp njàng ñoo la gën Macky Sall teg leen fi maanaam fal la loolu dee leen ko sóoraale ku mu dàq rek yow yaay mujj doon noonam loolu du dëgg du yoon ku nekk sa wërsëg bu jeexee maanaam say mbir bu jeexee dañuy lan lay rocc def keneen léegi opposants yi daal am nañ droit ànd léegi Macky Sall moom kenn du ànd ak moom loolu rafetul ku bëgg ànd ak Macky Sall demal nga ànd ak moom ngeen liggéey Sénégal ku bëggut ànd ak Macky Sall toogal nga contre ko waaye soo koy contre su defee lu baax waxal su defee naka su defee lu baax waxal su defee lu bon waxal léegi nag xoolal Sen TV doo fa gis mukk ñu waxal Macky Sall lu baax wala Aliou Sall wala Idrissa Seck wala kenn ku nekk ci nguur gi pourtant nguur gi dañuy def lu baax dañuy def lu bon bu fekkee nag da ngay dingat da ngay def sa diggante ak yàlla su defee lu baax waxal su defee lu bon waxal loolu mooy intérêt doomu aadama yi mais fi mu ne yéen Bougane ngeen di xàllal Sen TV moom wax dëgg yàlla Bougane rek ngeen di xàllal Bougane nag nit ku baax la nit ku yaru la waaye ñii nga xam ne ñoo nekk sa télé bi susuma Ahmed Aïdara ak làmmiñam bu rëy bi bu yeewoo suba mënoo muusa ko muccet ba du dal ci kaw Macky Sall wala Idrissa Seck mënoo muusa ko muccet làmmiñam bu rëy bii yàlla ñu yàlla musal ci moom da ngay def ne Sénégal day tàkk Mamadou Mansour Diop nag buy wax moom da ngay def ne kii boo ko tegaloon Macky Sall wala nga tegal kenn mu rey ko ndax soxor gi génn seen yëg da ngay gis soxor gi génn ci gémmiñam gi loolu taxul nit yor réew loolu taxul nit yor réew nga soxor gii taxul nit yor réew da leen def lu équilibre bu defee lu baax wax leen bu defee lu bon wax leen ndax man de wax dëgg yàlla barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul billaahi wallaahi taala Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi musuma ko wooteel musul jël sama carte ba mu fi néew ba léegi te bis bu élection bu am damay woote musuma ko wooteel waaye day fi def lu baax yàlla nag ci boppam moo wi ñaar xelu nit ñi wi ñaar loxo nit ñi ne Macky Sall laay jox réew mi ba heure bu ko neexee mu dindi ko waaye soxnaam sii nga xam ne kenn musul génne lu ñaaw loo xam ne soxna Marème Faye Sall def na ko
kenn musul gis mu wax ko kenn lu jot rek lay sol foo ko gis lu jot lay sol te it kenn musa dégg mu wax lu ñaaw waaye lan moo tax ngeen ko yéene dof lan moo tax ngeen ko yéene xel mi dem lu mu leen di jariñ te troisième mandat bii ngeen di wax nii da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy toog ay seetkat naan Macky Sall day def troisième mandat est-ce que dina ko fekke yow est-ce que di nga ko fekke yow miy déglu est-ce que di nga ko fekke kenn musul dégg Macky Sall ne damay def troisième mandat wutal nañ ko troisième mandat nga dégg ñu naan voilà bu fi defee troisième mandat ci kaw néew yi lay jaar dinañu rey nangam te loolu du dëgg nga su fi doon def troisième mandat kenn du yëngu ku fi yëngu borom beret rouge yi dina la duma ba nga tëdd moom leen nit ñi ndax soo déglu rajo yi da ngay def ne Sénégal mi ngi ci bomb maanaam mi ngi tàkk te ay waxkat yu néew ñoo nekk ci télé yi ak rajo yi di mbel di solo nit ñi. élection yi passé ku ma ne woon Macky Sall dina gagné réew mi man la du dëgg télé yu bëri dañ koo contre site internet yu bëri contre ko lu ne ñu wax ko mu ñëw duma leen ba tëdd seen kaw mbir mi yàlla moo koy joxe. boo waxee ci Macky Sall ñu ne waaw dafa bëgg ci moom dara dafa waaw loolu moom yàgg nañ koo dégg mais dégg fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi su ma leen waxee ne la koo xam ne mosuma ko wooteel kay mosuma ko wooteel te yaakaar naa moom pare na ci réew mi ndax ñaari mandat lay defaat nii loolu laa gëm man ba ma gis mu def leneen ma wax ci mais comme nee na waxu ci du ne waaw du ne déet ndax su ne waaw wala déet coow loolu mooy continuer ndax Sénégal chaque jour ñi ngi ci campagne électorale bis bu yàlla sàkk au lieu ñu jéem a liggéey jamono bi ñu toll président xewul gouvernement xewul opposant xewul xam nga lan moo xew coronavirus moo xew nanu fexee nuñ ko génnee ci Sénégal gii feex ku nekk delluwaat ci sa liggéey te tuub delluwaat ci yàlla ñaan yàlla balaa bi yàlla teggul ñu ko loolu moo xew jamono bu nekk ak lu xew mbirum politique teg leen ko fële ku mën a dugg ci gouvernement bi indi sa xam-xam jàppale Macky Sall ba guute gi réew mi nekk ñu génn ci yow bëgg nañ la waaye taxaw rek yor say xale ñu nekk bitim réew taxaw di daggal ñi ay saaga di wax nit ñi kenn topp leen kenn faalewu leen kenn déggu leen ndax am na ñu bëri ñoo xam ne du ñu dégg lu ñaaw du ñu gis lu ñaaw mënuñoo déglu sax lu ñaaw seen saaga yi alerté na ko te Ousmane Sonko nag nga leeral sa diggante ak ñii nekk bitim réew di saaga ndax li ñu lay tuumaal bari na de dégg naa am ku ne ma nee nga yow doo dem màkk te ab jullit nga nee nga gëmoo sëriñ si boo fi faloo sëriñ si dañu am problème ma xamal ak ne la sëriñ si ñooy fale bu dee yaa ko wax bu dee loolu moo nekk sa bopp moom bu yóbba nga teg ko suuf chef de quartier sax doo ko nekk fii Sénégal dañoo am culture gëm am kilifa gëm kilifa diine yi respecté leen ku nekk ñu jox la sa cër Sénégal loolu lañu cosaanoo loolu moo nekk seen bopp yi ku fi falu rek jaar nga ci kilifa diine yi màkk gee nag ab jullit bu amee alal am paas te demul bàkkaar la ci moom bu taxee ci kanamu yàlla dina ko laaj ku am paasu màkk wër amoo benn ngànt da nga war a dem màkk aji màkk benn yoon loolu farata la bu la yàlla sant dégg naa nag dégguma ko sama nopp nag nee nañ doo dem màkk waaye boo demul màkk de sa affaire la boo moom yaa xam bu dee yaa ko wax sa affaire la te it sa mbubbu noonu maanaam sa mbubbu xarit buñ ko gisee sa noon sol ko defal ndànk loolu moo dal Ousmane Sonko gars yi saaga sëriñ si yëpp ak kilifa diine yi ñoom ñëpp koo ci wax Ousmane Sonko la àndal Ousmane Sonko nag loolu war nga koo leeral war ngaa leeral ñii saaga te nekk bitim réew ñii saaga nekk bitim réew ku ci gën a ñaaw làmmeñ nga ne kii la ku ci gën a ñaaw làmmeñ rek nga ne kii la te ku ci wax ba daaneel rek li muy dajale yëpp Ousmane Sonko la koy jox loolu nag yoru réew mi loolu taxul nit jiite réew mi de wax naa ñi fi jaar ñëpp dañoo dem ci sëriñ si ba am fa ñaan am fa ngërëm door a mën a jël réew mi donte yàllaa koy joxe loolu moo doon waxtaan bi waaye daal sunu soxna sii nga xam ne moom mooy première dame bu réew mi ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla may wër yàlla na ko yàlla defal jàmm lii nit ñi wax ci moom yàlla bu mu am ndax saa buñ ko tuumalee ab dof rek wala koo xam ne xel mi dafay dem rek su génnaatee ñu ne voilà léegi 5 minutes lay xel mi ñëw maanaam waxi dof yooyu nit ñi yor nañ seen kenn yéenewu ko loolu kenn yéenewul maanaam soxna njiit réew mi même bu meloon neneen duñ ko yéene waxantu wala ak bu baaxee ñun de soxlaaluñ ko dara xamaluñ ko dara jéemuñu koo seet jéemuñu koo gis waaye li ñu gis si moom ndax nit ñi moom ci internet bi la ñu xamante wala télé yi li ñu gis si moom lu baax rek lañu gis si moom kenn mës a gis ñu ne Marème Faye Sall dafa sol lu gàtt te gis ngeen ni muy def day jékki-jékki jël taxi génn jékki-jékki ne cëpp marché day def yoo xam ne maanaam première dame musu koo def fii Sénégal
waaye nañ ko ñaanal yàlla mu am jàmm nañ ko ñaanal yàlla mu am jàmm ndax su amee jàmm réew mi am jàmm ndax président bi nga xam ne mooy signé décret yi mooy signé mbir yi su soxnaam feebaree mu toog bureau du mën a liggéey te ko réew mi di dox nañ ko ñaanal yàlla mu am jàmm ndax président bu toogee bureau mën a liggéey façon wax bu nekk waxal nañ ko ay moo nekk moo jiite gouvernement beeg maanaam ku ko xam di nga am daraak nangam xam nga yooyu dafa amul solo nit ku nekk sa soxna war nga koo am war naa am ci yow loo xam ne kenn amu ko ci yow nit ku nekk may leen ñu jàmm nit ku ne am na kaani xeeñam bu dee Macky Sall nag Marème Faye Sall mooy kaani xeeñam bàyyi leen kook moom yéen ñëpp am ngeen ay kaani ku ne am nga koo bëgg ku ne am nga ko sopp ku ne am nga koo xam ne lu mu la wax nga def ko kon yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla def ci réew mi jàmm ñuy ñaan Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm coronavirus bi yàlla na ko fi yàlla génne lambal ko ba mu lamb ma sànni ko delloo ko fa mu jóge woon yàlla na adduna bépp nekkaat ci jàmm yàlla defaat lépp jàmm loolu nag li ñu koy may mooy di jaamu yàlla di tuub di delluwaat ci yàlla ku nekk yéen sa borom jàmm allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf